tey nag dama leen di présenter 7 présentateurs yu nekk ci Sénégal def liggéey bu am solo jot na Sénégal gële naa ràññee bu baax a baax. ki ci njëkk di Maam Kumba nag moo nekk Séné People mooy def émission boobu di confidence moom nag mooy génnee lépp li nga xam moo nekk ci xolu star yi mu si émission boobu di confidence mu nekk benn journaliste nag bu mën a poser question trop bu am professionnalisme boo xoolee dafa am classe sax moom Maam Kumba am talent lool jamono ji ñëpp di ko bàyyi xel. keneen ko ci topp di Ahmed Anne nag benn présentateur la nekk foofu noonu Seneweb moom boo xoolee révélation yu bëri ci plateau am lay daal di génnee moom Ahmed Anne day def émission yu bëri rawatina émission bii nag di Bët ak émission boobu muy def ci koor gi di Mbégte Koor. keneen nga ci topp nag yéen ñëpp xam ngeen ko Ngoné Saliou lañ koy wax moom Ngoné Saliou nag benn journaliste bi nga xam ne ni dafa engagé trop mën lii nga xam ne nag moom mooy ay micro trottoir waaye yemul foofu de enquête yu bëri yi ngeen di gis Sénégal moom Ngoné Saliou moo koy sulli yéen a ngi fàttali ko problème mi Sénégal bi Ngoné Saliou moo joxoon gars yi détails yu leer nañ jamono ji nag ñëpp ñu ngi koy baali xel moom Ngoné Saliou nag mi ngi site internet yu bëri lu ci mel ne sans limite moom Ngoné Saliou gis nañ des fois bu Sénégal amee ay jàmmaarloo moom mooy jigéen bi taxaw di def lii nga xam ne nag moom mooy ay direct ci ay page yi nga xam ne yor na ko ci réseaux sociaux yi. keneen ki ci topp nag di Zem yéen a ngi fàttaliku kooku doon taxaw ci gannaaw bisu Ngoné jamonoy confrontation Sen TV ak 2STV léegi nag présentateur la foofu noonu ca CNM moom Zem nag mu nekk benn présentateur boo xam ne nii day dajale ay xale ñu fay waxtaane lépp ay émission yu am solo lu ci mel ni Ruq Zem mu nekk benn émission bi nga xam ne nag jamono ji mi ngi cartonné bu baax a baax foofu noonu moom Zem nag muy def liggéey bu doy waar jamono ji ci site boobu noonu. ki ci topp nag di Lalla Aïcha nag moo ñuy demal ci mariage yi am Sénégal yëpp maanaam moom mooy tax ñu xam lépp luy xew ci mariage Sénégal yi moom Lalla Aïcha nag mi ngi Dakar Buzz jamono ji mi ngi def liggéey bu doy waar moom Lalla Aïcha. kii nag mooy congaan moom nag moo nekk Sénébuzz moom congaan nag moo ñu dara suñu ay lii nga xam mooy suñu ay comédien ak suñu ay comédienne moom moo ñuy wax secret yi ñu am yëpp ak fu ñu jaar ak seen parcours bu naan mu nekk nag ku dal ku posé ku mën a posé ay question moom congaan. keneen nga ci topp nag di kii nga xam ne nag mooy Chérif Diamé nekk Feeling Dakar moom Chérif Diamé nag mi ngi Feeling Dakar ñu gis benn animateur bu am xam-xam bu mën a poser question bu ànd ak dal ak tey émission bi révélation yu bëri dañ fay génne moom tamit di Chérif Diamé. ki ci topp di Fadel nekk Dakar Buzz moom mooy def émission boobu nga xam ne nag mooy Dakar Buzz social maanaam Fadel mooy wane ñëpp ñi nga xam ne nag ñoom ñoo feebar ak ñi am problème Fadel mën dimbale à travers émission boobu muy def mu nekk benn émission bu am solo sénégalais war nañ ko gën a bàyyi xel moom Fadel moomu mi ngi Dakar Buzz. ki ci topp nag di Ami Collé nekk benn présentatrice foofu noonu ca Sénégal 7 moom Ami Collé nag mi ngi def benn émission bu tudd Cas bu bees bu di ko defee ak kii di Adji Mass ñu nekk nag ay présentatrices yi nga xam ne nii seen émission boobu noonu ñu ngi fay def ay révélation yu bëree maanaam lépp luy xew Sénégal boo leen toppee ñoom da nga ko fa xam sama gars yi tey li laa leen indiloon ba beneen chronique incha allah yeneen présentateur yeneen journaliste ak yeneen animateur ciao bye bye